Bawol production 20 ans d'existence 20 ans de carrière 20 ans de succès waaye nag mbokk yi ci biir 20 ans yooyu Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Aziz Ale Ndiaye bii nag moo war a nekk 3e édition sargal Aziz Ndiaye l'homme d'affaires borom Jado Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise xale yi nga xam ne ñu dàkk bëre dàkk mobiliser dàkk ambiance ci lamb bay guy gi doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy ngémboo yaraax di Moussa Ndoye Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor drapeau Ngagne Diouf maire de Bambilor Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2 drapeau Naar Ñaan borom Sandaga yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex moo gën a doy waar Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci boisson original boisson Cobra Sunubet Sénégal ETDR établissement Touba Darou huile Jador mbokk yi rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène Nationale ñu ànd ci ak Bawol production n'est-ce pas du min ngeen Assane Ndiaye kenn du leen wax ndaanaan la